asalaamaaleykum wa rahmatulah bokki dal nag jëm seen dal YouTube bii di Kàggug Wolof. wëpp wi nag mooy li ñuy wax baataan. léegi nag baataan moom dafa bokk ci biir yi nga xam ne dañoo am solo lool ci làkk wu mën a doon, ndax lim lay dimbale mooy nga xam ay waat suñ ko waxee mooy nga jël ay baat yu bari. benn baat dañ naan benn leef la, maanaam buñ ne benn leef mooy singulier wala nga ne mufrad ci arab. buñ nee nag bari leef mooy jamo wala nga ne pluriel. kon waataan mooy bari leef gi, baataan mooy benn bi. kon baataan nag buñ ko waxee mooy tolloog ci français vocabulaire, mu doon moom lu am solo loo xam ne maanaam da lay indil ay ay baat yu bees yoo xam ne xamoo ko woon, xëj na wala léeg-léeg nga ko daan dégg te xamoo woon lu muy tekk, wala sax nga xamoon ko rek waaye xamoon nuñ koy bindee, léeg-léeg nga mën koo gis. léegi nag waat yooyu ngay jëfandikoo nga xam ne booy làkk yow da nga koy mën di jëfandikoo. kon ci yooyu lañ fas yéene dikk ak yéen. li ci jiitu mooy jollasu gi. jollasu bu ñu ko waxee mooy téléphone portable rek, moo nañu wax téléphone rek. baatu jollas ci jëmmi boppam xanaa war nga koo mën a dégg sax, mag ñi daan ko jëfandikoo. jollas rek bu ñu ko waxee mooy yow mën nga di jollasante keneen, maanaam ngay wax ak koo xam ne xëj na gisoo ko waaye la ngay wax moom mën koy dégg. waaw bu njëkk daanañ jëfandikoo lool, ñaar ñoo xam ne gisante wuñ ñi ngi wax rek, nga xam ne kii mi ngi toog fii kii nekk fële, ñuy wax ñoom ñaar waaye la ñuy wax ñu ngi koy dégg, ñu ngay déggan ñoom dañuy jollasante rek. bu ndikkee ci baatum ñaareel mu ne kippaango gi. kippaango mooy groupe. ni ki boo demee ci whatsapp bi da ngay am say kippaango yi bopp, maanaam sa groupe whatsapp. nu dikk ci ñetteel bi muy ñemmeer gi. buñ ko waxee lu jublu mooy loo xam ne public la. léegi sax dañ koy wax mbedd yoo xam ne ay ñemmeer la, maanaam public lay doon. mën nañ ko woowee tamit assemblée waaw. mën naa doon tamit li ñuy woowee assistance. loolu lépp mën nañ di ko woowee ñemmeer gi. bu ci nekk rek kon fa mu dikkee baat ba kon foofu la pirima di féete. ñeenteel bi mooy limat gi. limat mooy numéro, ci numéro téléphone daal. limatuk jollasu nga ne sama numéro téléphone. boo doon lim sama limatuk jollasu man mi mën ngaa tàmbale nga ne juróom-ñaar fukk ak juróom-benn, daal di wax ne juróom-benn téeméer ak fukk ak ñett yeggale limat gi. gisoo kon loolu mooy ak limat. buñ dikkee ci juróomeel bi, baatu juróomeel mooy li ñu woowee lënd gi. lënd gi nag buñ ko waxee fi internet lañ si jublu. internet. bu ñu dikkee ci baatu juróom-benneel bi mooy lënku. moom boo duggee ci lënd gi da ngay lënku, maanaam da ngay connecté mooy connecté. boo dikkee ci baatu juróom-ñaareel bi mooy lënkaay moom it moom la ñuy wax connexion. boo dikkee ngir nga mën a lënku da ngay dem ca jënd lënkaay. ba jëndee lënkaay ba noppi nga mën a nag soog a lënku. boo dikkee ci juróom-ñetteel bi moom la ñuy wax peeñ mooy image. ni ki yow booy seetaan vidéo bi nii ngay seetaan, yaa ngi gis li ngay gis noonu lépp peeñ la. kon mooy li nga xam ne mooy ñëw, loolu mooy image, mooy peeñ bi. bu dee juróom-ñeenteel bi mooy baataan. ni ki ma ko waxee woon ci njëlbeen gi, baataan mooy vocabulaire. fukkeel bi mooy limtu gi. limtu nag boo ko seetloo moom it xaw naa jóg limat waaye bokkuñ. limtu mooy chiffre. ni ki mel ne ma ne limatuk wala boog limtuk juróom-ñaar. limtuk juróom-ñaar mooy chiffre numéro 7 wala chiffre 7. boo ne laa bësal limtu juróom-ñaar, boobu doon laaj sama limat, dama naan la boo yoree sa jolos dama naan la bësal limtu juróom-ñaar nga bës. ma ne la bësal limtu juróom-benn nga bës. ma ne la bësaatal limtu juróom-benn. xam nga kon gisoo limtu kon mooy boo jëlee benn yooyu noonu la ñu wooyee limtu. fukk ak benneel bi mooy li nga xam ne moom la ñu wooyee nataal nag mooy photo. moom bokkut ak ba tey ak peeñ, wute nañ. nataal daanaka mën nañoo wax ne mooy loo jëlee ci appareil, mën nañ ko wax ne loolu mooy nataal. maanaam daal nga xam ne dangaa ñëw ci niral bu ma taxoon joxoon sama jollosu nga ne la nataal ma loolu noonu la ñuy tuddee nataal, bokkut ak la nekk ci bi nga xam ne mooy image bi. léegi bu ñu dikkee ci fukk ak ñaareel bi mooy li ñu woowee ndéggat moom it mooy audio ci boo ko doon toj baat bi sax xanaa da nga dégg mu am dégg daal waaw. kon ndéggat mooy audio moom it. bu dee fukk ak ñetteel bi mooy loyukaay gi.
bu dee fukk ak ñetteel bi mooy loyukaay gi nga xam moom la ñuy wax clavier. da ngay ñëw léegi ngay def ay loy ndax loyukaay gi ay loyee ci nekk ay loy lu mel ne loyu abajada yi boo ñëwee da ngay loy benn loolu kon loyukaay la lu lay dimbali ngir nga mën a loyukaay la. fukk ak ñeenteel bi mooy nosukaay nag bu ñu ko waxee ordinateur lañ jublu wala PC moom la ñuy wax ordinateur. buñ dikkee ci fukk ak juróomeel bi moom la ñuy wax dawal bu dee dawal gi rek boo nee dawal gi loolu bu doon da ngaa jël maam jëf mooy verbe rek bu dee da ngaa jël jëf ji nga ne maa ngi dawal mooy yaa ngi liir ca jamono yooyu. léegi nag bu fekkee ne nag da ngaa jël tur bi mooy noo bi kon da ngaa dawal gi loolu mooy lecture. bu dee jëf ji nag liir lañ koy wax ci français. fukk ak juróom benneel bi mooy fite mooy may wax loo xam ne gisoo ko may wax ngay bind maanaam daal maa ngi wax ngay bind la ngay bind gisoo ko waaye yaa ngi bind boo noppee nag yow la ngay bind noonee nga xam ne su ma ko xoolee man dama naan lii kat mooy li ma doon wax. kon moom la ñuy wax ci français dictée. fukk ak juróom-ñaareel bi mooy mbeq mi loolu it daa nga dégg ba taay ñu naan kii daa bind léegi li mu bind dañ ko koy beqil maanaam daal dañ koy corriger. léegi nag mbeq mi kon mooy tur bi bu dee mbeq mi rek mooy tur bi mbeqi léegi loolu mooy correction. bu dee beqi mooy jëf ji beqi maanaam mooy fi'l bi daal. fukk ak juróom-ñetteel bi moo la wax bataaxel nag mooy message écrit maanaam message boo xam ne dañ koo bind. bataaxel mooy nga bind dara yónnee ma ko tey ji mën ngaa bind dara badd ma ko nga yónnee ma ko yooyu daal. léegi nag mën naa doon tamit lettre maanaam daal nga bindoon jël sa kayit bind ci ba mu yegg jël ko yónnee ma ko fekk man damaa nekk foo xam ne nit ko man ak yow bokkuñ dëkk buñ nekk wala dara yu demee noonu. loolu daan nañ ko def bu njëkk lu jiitu jollasu yi di xew nit ñi dañ daan bindante ay bataaxel di ko yóbbalante. boo seetloo moom it Mariama Ba ku mel ne Mariama Ba di ko siiw ci Sénégal bind na bataaxel bu guddee nii am na téere bu mu bind bu tudd noonu. fukk ak juróom-ñeenteel bi kon mooy vidéo bi ñu koy wax moom it vidéo ci français rek. boo dikkee ci ñaar fukkeel bi mbaali jokkoo yi boo nee mbaalu jokkoo bi mooy benn bi waaye boo nee mbaali jokkoo yi mooy barileef gi mu doon foo xam ne moom it nit ñi dañ fay daje di waxtaan ci loo xam ne duñ gisante léeg-léeg sax ñenn ñi fa la ñuy defee seen njënd ak seen jaay xeet yooyu maanaam daal fa la ñuy yaxantoo moom la ñuy wax réseaux sociaux kon mbaali jokkoo yi lu mel ne Facebook lu mel ne Instagram Twitter yooyu yëpp ci mbaali jokkoo yi lañ bokk. ayca ñaar fukk ak benn bi mooy peto bu ñu ko waxee mooy privé daa nga dégg sax léeg-léeg nga dégg kenn muy wax naa la ñëwal ci pet xam ne moom bëggul mu siiw maa la ñëwal ci pet wax ma ko yu ni mel. buñ dikkee ci xarala yu yees yi xarala rek buñ ko waxee moom technologie lañ ci jublu xarala bu ñu waxee ne xarala yu yees yi mooy les nouvelles technologies nga xam ne lépp lu ñuy jëfandikoo tey ba ci maanaam lënd gi dañ ko ci boole jolla su xeet yooyu yëpp dañoo bokk ca foofee. ñaar fukk ak ñetteel bi mooy nettali maanaam daal ngay wax loo xam ne lu passé woon la maanaam loo xam ne jàlloon na nga ñëw di ko nettaliwaat léeg-léeg nag ñu wax nettali ba noppi jublu ci yaa ngi da ngay nettali waaye da nga koy def daal ci noo xamee ne li ngay nettali lu amagul la wala lu ñëwagul la wala loo xam ne yaa koy xalaat ni rek di bind kon mooy rédaction. bu dee ñaar fukk ak ñeenteel bi ba tey nataal la indiwaat baatum nataal nga xam ne bu dee fii ni moom liñ koy tekkee mooy portrait waaw ci niiral yow mën ngaa ñëw léeg-léeg nga may aajar koo xam ne nekku fi maanaam nga may présenté koo xam ne nekku fi ba jamono jang ma koy aajar nag xëy na man du ma naan wala boog fekk na man xamoon naa ko bu yàgg waaye xëy na fàtt naa jëmmam ma naan la nataal ma ko maanaam daal nga defal ma portrait am ngir boo waxee ba nopp man dinaa mën a xam moom kat mooy kat boo waxee rek dinaa ko mën a xam ci jëmmam ak yu demee noonu. kon bokk yi loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon ci ay baataan dina wax rek bu fekkee ne gan nga ci dal bi nga bindu moom it tasaare ko ci mbaalu jokkoo yi léegi moom defe naa ñëpp xam nañ mbaalu jokkoo yi muy réseaux sociaux yi kon fépp foo xam ne seenu jot may na leen mu jote ko rek ngeen yóbbu ko fa ba ñëpp mën a jot ci lii nii man cee jariñu
bii kon dana doon wëpp woo xam ne moom danañ faral di ko indi lu baree bari ndem soob na yàlla ngir ñëpp mën cee jariñu mën a xamaat waat yi nga xam ne réeroon nañ ak yu ni mel ngeen mën koo xam ci wolof. Li tax nag ñu koy def ci français bi mooy léeg-léeg ñu bari fa lañ gënoon a jekku daal maanaam dañoo gënoon a jekku français moo tax léegi nag boo koy def ci wolof ñoom dana leen yombal ñu gën koo gaaw a mën a jàpp donte nag dinañ koy jéem a firi ci wolof ba mu leer soo ko wax ci français ak yu ni mel bu laajee tamit bu ñu demee ba ca kanam a kanam ne bokk na ci wëpp yi ñu indi ko ci yeneen làkk yi ne soob na yàlla.